aw safarin wala tukki ndog du tee ga doon ñeenti rakk bu koy fay ci tukkee ñeenti rakk la koy fay wa tartibu toftale jiit lante baynal xaadiratayni diggante julli yu seen waxtu bokk teew te mooy yaari julli bëccëg tisbaar ak takkusaan wala yaari julli genn guddi timis ak gee tisbaar ak takkusaan ci benn bëccëg timis ak gee ci genn guddi yooyu ñoo di xaadiratayni seen yaari waxtu dafa bokk teew ñu àndandoo ba ñaar yu ci ne seen daruri yi ñoo bokk fu ñu yem kon ñaar yu teew yooyu fokk ñu tartib leen soo jëkkoon a julli gu mujj gee da ngay julli gu jëkk ga dellu baamuwaat gu mujj gi fokk noonu lay seen tartib charte lay doon wute naag war na itam ñu toftale bayna yasiril fawaiti diggante way néewi faat julli yu faat yoo xam ne dana la wax léegi ni la ñeent lay doon mbaa mu gën a néew ñeent kon way néewi faat dana war ñu tartib ko ma alxaadarati ànd ak gi waxtoom teew walaw xaraja waxtul xaadara doonte su leen dawalee julli gi teew waxtoom génn mu dellu di ko fay waaye du tee comme yi raw barewul daal na leen jiital rek loolu waajib la jiital googu waaye du charte nag moom dégg nga yasirul fawaid ma alxaadarati tartibam waajib la waaye xayru charte amma xaadarataani yaar yi seen waxtu teew seen tartib waajib la charte la ba tax na boo jullee gu jëkk ga gu ñaareel gi baaxatul lu dul da nga koy julli waatati de waajibun maa dikri wal qudrati bu fekkee ànd naag fàttali ko de ak kam ca kàttan la ni waajib wal yasiru lu néew ci julli nag arba'u salawaat ñeenti julli la fa aksar fa adnaa wala lu ko gën néew am na ñeneen ñu ni ndaxam juróomit ci li néew la bokk kon jullik juróomeel la ñu wuute ndax juróomi julli ci adat bu néew bi la bokk wala déedéet juróom moom bare na ñeent néew ñeent kenn wutewul ni faid yu néew la juróom benn kenn wutewul li yu bare la juróom nag ne ci diggante bi am ñu ko taf ci yu bare am ñu ko taf ci yu néew wa man kaanat ku nekk alayhi di ko war arba'u salawaatin yenti ay julli fa aqalla mbaalu ko gën néew kon sallaha na ko jëkk qabla alxaadarati la jëkk julli gii waxtoom teew walaw xaraja waxtuha doonte wi teew bu jullee fay faat yooyu waxtoom génn mu dellu fay ko ndok na leen dawal fala budda ndax tartib ba waajib la yeggul ci sart leen wax na lu tax nu ne yeggul ci sart maanaam su fekkoon ni dafa julli gu teew gi da ko julli dégg nga dafa fàttaliku ñeent yu seen waxtu génn te julleegul daf leen war a dawal nen wax su leen dawalee door a julli gi waaye su fekkoon ni nag yooyu dafa julli woon gu teew gi ba yeggal door a fàttaliku ni moom kat démb ba woon na yenti julli dafa leen di daal di julli waaye bu boobaa nag duñu ko ni boo baamuwul julli gii nga julli woon moom it yàqu na déedéet loolu ci xaadira tey ni la yàqoo waaye nag yasirul fawaid moom tartib bi war waaye du sart moo tax su ko deful it duñu ko ni julli gi yàqu na de way juutu dana dagan alqadaa u fay fii kulli waxtin ci waxtu wu ne waxtu wu araama fay boru julli amut waxtu wu araama naafila moo am te jant bi fenk te pareegul ca fenk ga wala jant bi tàmbali so te pareegul ca soga digg diir bu gàtt la ay minute rek lay doon foofu la julli xaraame ci ñaari waxtu yooyu julli naafila amma fay farata moom amul waxtu foo ko jant buy fenk ak buy soog yépp ci wala yatanaffalu allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyer message WhatsApp incha allahu rabbi di nga si jot